bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo man leen ziar bu baax a baax a baax di leen jégalu nag xam naa cool gi ma sol moom mbuum mi xaw naa mel ne miin na internet bi sama benn doom sëñ Bass Thioké mi sëñ Cheikh Thioké ak sëñ Bass alxuraan moom bu ñu naa ko wax sax mu wuturaat la bi bara bari bi waaw bu loolu jàllee kon li tax ma ñëw di bëgg a wax ak yéen tey di ma war a wax ak yéen ci ay leeral ci lu jëm ci yoonu murid bari na tey nag xam naa dama ciy tànn ñaar rek waxtaan ci ak yéen benn bi mooy télévision bi ñuy wax TFM bu Youssou Ndour Télé Futurs Médias am na émission bu muy dugal ci bu muy dab yaakaar naa par ay bis xaw ma par ñaata fan boo xam ne dafa am tudd wiir wiir yi dafa am ku ci nekk koo xam ne dañ koy woy Baye Fall muy jëf-jëf joo xam ni jëf ju ñaaw a gis la di màndargaal gàtt xam-xam ñàkk diine ñàkk scrupule loolu lépp ñu koy tuddee Baye Fall muy giñ ci Cheikh Ibra giñ ci seen Cheikh Fall Baye góor ak ñeneen muy looloo xam ne lu ñaaw la ba ay taalibe yëpp daanaka ñi ma xam di ko téléphoné ma di ko ñaawal ndax man daaw ma ko seetaan ñi ma xamut it ñu ci bare bari nekk samay xarit ci Facebook wala par email di ma bind di ko ñaawlu te jamono yooyu laa woowoon ci TFM doon laaj directeur de programme dajeeg benn directeur de service boo xam ne fàtte naa ban service la nekk yor direction ba ak turam waaye bi ma ko waxee li may ñaawlu te mbokki Baye Fall yëpp murid yi yëpp di ko ñaawlu dani ma kon moom danaa ma woowaat naa ko bàyyee sama numéro téléphone ginnaaw bi woowaat na ma laaj ma bàyyi kan ma wax ko ma wooti Jili Ñang fa la nekk di fa liggéey moom it wax ko ba jamono yooyu dégg naa tane woon na de surtout ko woon wax Baye Fall bàyyi rek ci la ñëwoon di ko wax léegi rek tàmbaliwaat na ma jàpp ne nag moom du Baye Fall ndax Baye Fall day respecté kilifaam Baye Fall day bëgg kilifaam Baye Fall day fonk kilifaam ba aw turam du ko tudd ci théâtre du ko tudd ci fiction ndax théâtre fiction la te fiction mooy lan loo xam ne nit da koo xalaat ci xelam loo xam ne dara dëppoo wu ci ak dëgg mu représenté ko représentation boo xam ne boo toogee day mel ne li nga jàkkaar moom histoire bu am la loolu ñuy seetaan télévision ñuy seetaan cinéma ñëpp xam nañ ko danañ ci dolli sax ay effet ngir mu gën a niru dëgg ngir mu gën a réaliste waaw nga xam ni kon kuy jàkkaaroo ak loolu da nga xam ni dañuy wax sax du dëgg waaw kon boo respecté sa kilifa doo nekk ci lu mel noonu di giñ ndax booy giñ la ngay wax du dëgg waaw bu la nee def nangam nangam nga giñ ci sa tur sëriñ du dëgg ndax lañ lay wax ne yaa ngi koy def defoo ko parce que fiction la kon ku respecté sa sëriñ du ko def waaw te moom bu dee Baye Fall la sax dama wax xam nga du sëriñam man danaa dem cib sëriñam bu fekkee bu ko sëriñam digalee mu baaxul ab sëriñam dina ko digal bu dul Baye Fall la mu ba Baye Fall yi ngir yàlla ah dama ko laaj de grâce la ba Baye Fall yi mu Baye Fall ab Baye Fall moom mooy koo xam ne dangaa jébbalu ci sëtub Cheikh Ibra ci jamono yu ñu ne ku sëtul Cheikh Ibra du sa sëriñ du sa sëriñu sëriñ doo Baye Fall taalibe murid bu ne nag je l'ai dit et je le répète sañ na ni ab Baye Fall la di roy Cheikh Ibra mais koy roy da ngay seet la mu daan def nga di ko def ah mais doo seet kuy dox jëm kanam yow ngay dox jëm gannaaw ne moom laay roy dëgg ci sa col ci say wax ci sa port ci sa lépp ah kuy roy Cheikh Ibra ah kuy roy Cheikh Ibra ko la gis da ngay yiw da ngay set da ngay élégant da ngay correct da ngay am culture parce que Cheikh Ibra était extrêmement intelligent il était aristocrate kon ku koy roy bu ñu xoolee sa jëmm war nañoo xam ne yow nii ki ngay roy ku mot a roy la waaw mais doo soli sagar rasta yu tilim xeeñ ah mag xëy na sax doo soli dàll tekk loo xam ne ay xojol yoo xam ne kenn xamul lu mu noonu loo xam ne Cheikh Ibra daaw ko def nga ni damay roy Cheikh Ibra ku bëgg gis Cheikh Ibra mais photo bi leer na photo bi mu taxaw ci baraag bi ànd ak ay nit boobu rek la am ci photo ak beneen photo bi nga xam ne bi muy teertu bi Serigne Touba li ñëw tam nekk fa ak Blaise Diagne Ngalandou Diouf ñaari photo yooyu la Cheikh Ibra
amul yenn photo ku bëgg a roy solu Cheikh Ibra xoolal ñaari photo yooyu ku bëgg a roy jikkoom boo demee kër Cheikh Ibra goo dem di ko dalee kër sëñ Modou Moustapha Fall ba kër Baye Ngounda kër goo fa dem da nga fa fekki Baye Fall boo bëggee roy ci Baye Fall da nga xam ni ñi lañ mel bu boobaa bu def loolu sañ nga ni Baye Fall la wala Cheikh Ibra lay roy parce que Cheikh Ibra moo jàngale ak taal bi je le dis et je le répète dégg nga tey itam ci roy googu ba tey boo xoolee rôle ba muy joué mooy rôle ñàkk fayda rek rôle subalterne rôle dégradant boo xam ni da lay toroxal te Cheikh Ibra ko amul fayda rek bépp nit bu la ni sama maam wala sama bàyyi mas naa wax Cheikh Ibra lii lu dul yoon bu ca tegut ne la Cheikh Ibra toroxal na ko ne ko waxoo dëgg Cheikh Ibra ko amoon fayda la Baye Fall ça ne veut pas dire que dafa war a am fayda dafa war a ñàkk fayda Baye Fall dafa war a xam li mu bëgg xam fa mu koy bëggee ak na mu koy bëggee mu am way ca taxaw ca loola ci fulla ak fayda waaw ñàkk fayda ga moom mi ngi aju ci kanamu sëriñ bi liggéeyal sëriñ bi ndigalul sëriñ bi bëgg sëriñ bi jox addiyee sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi foofu la war a ñàkk fayda loolu te ñàkk fayda devant n'importe quoi pour n'importe quelle raison loolu ku la ko wax amul te li tax nga xam ni message bi nga xam ne moom la ñuy jéem a wane jàllale pour ñu am benn xalaat bi ci Baye Fall message bu dangereux la parce que dañu bëgg a représenter Baye Fall bi mel na nit koo xam ne ku ignorant la koo xam ne jàngut wane ni koo xam ne ku ñàkk fay la ku salte la koo xam ne amul benn scrupule def lu bon ak def lu baax xàmmeewu leen différence ba loolu dañu bëgg a présenter Baye Fall te képp kuy song yoonu Cheikh Ibra Sëriñ Tuubaa ngay visé dañoo ñemee ko nag di raam parce que commencé nañ di caricaturiser ku ne lii benn jéego la rek buñ dox vers la caricaturisation vers la banalisation donc des chefs religieux bu ñu ko bàyyee mu jàll foofu lay juri dégg nga te li nga xam ne image yi ñuy jàllale nii c'est dangereux waxuma la sax au-delà des images visuelles yi nga xam ne da ngay jàkkaloo mu gis ko pour nga xam ko film boo mën a gis am na Sénégal am na fii Viri boobu jël leen ko film bi téléchargé ci lu mot 5 6 wala 10 épisodes ngeen décompilé ko téléchargé ci internet benn logiciel boo xam ne day décompiler vidéo décompilé boo xam ne day tas vidéo parce que vidéo du caagee ne lenn lu dul ay photos yu ñu tegale rek di la ko wan bu gaaw maanaam bi ci gën a am résolution bi ci gën a élevé actuellement en full HD mooy 60 photogrammes par seconde benn seconde bu ne yow danañ la jàllaleel 60 photos bu ko defee mu mel ni nit ki dafa daw nga defee ne leneen la fekk noonu la boo leen jëlee vidéo décompilé ngeen tas ko vidéo 10 minutes 20 minutes peut-être mën na am 60 000 wala 80 000 photos nga di ko tas di ko xool benn par benn da nga cee gis probablement image yoo xam ne dañu ko cee jàllale parce que 60 images par seconde bu ne nga jël 50 000 images normales jël ñaari image yoo xam ne nag leneen nga ca bëgg a def lu bon loo xam ne da nga ko bëgg dugal ci xel bopp nit ñi mooy lu bon mën naa doon sax ñaari nit ñuy sëy ñaari góor ñuy sëy mën naa doon lu nekk nga bëgg ko dugal ci bopp nit ñi loolu seen bët mënu koo gis parce que vitesse bi nga xam bi ñaari image di daw dans une résolution de 60 photogrammes par seconde de frame rate boobu bët mënu ko gis décompilation la nga ko mën a gis ko yaa ngi dégg kon sa bët du ko jàpp sa xel mi nga xam ne mooy la conscience du ko xam l'inconscient xel mi nga xam ne moo nekk ci gannaawam moo koy jàpp moom lu mu gaaw dina ko jàpp te boo ko jàppee nag dana ko am na nu mu koy distiller di ko retransmettre ci sa esprit conscient loolu moo tax nga gis nit di bañ dara ba ci yàgg mu bëgg ko tax mu bëgg ko loolu mën na expliquer sax d'après bon gi nit ñi bon gën a bon léegi goree yi xale yi dëggatul seen i waajur nit amatul honnêteté loolu yëpp loolu mën na ko expliquer donc exclure ma ni lu gën a bon li ñuy gis nii ci film boobu ak yemel ne moom ña nga sax mais man li ñuy gis rek moom intéressé parce que amaguma jotu mën a def ay gëstu ci loolu mais li ñu gis mooy image bi ñuy jàllale moom loolu lañ ci jublu te dañu bëgg mu dakk te nag émission média Youssou Ndour yi moom dafa mel ne les forces obscures yi nga xam ne dañoo bëgg a yàq l'islam yàq diine te tàmbalee ko ci yoonu murid dafa mel ne moom télévision yooyu wala média yooyu la ñu tànn fa lañ élire domicile wala moo leen gënal wala fa lañ leen di gënal yombalale entreprise boobu nga xam ne moom lañ jël lu ciy preuve bëggoon na fi jouer clip ci jumaa ja yàgg na sëñ Modou Lo Ngabou moo ci jàpp am na yeneen yu bari yu am ci diggante bi yoo xam ne jëluma note am na ci yoo xam ne sax xajul fii te taxul wax ji jóg mais bi ci mujj mooy journée culturelle yi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah yi dañ ko doon def
ci stade ba ñëpp gis nañ ni ay interruption volontaire am na ca dagg film bi ñu demee ba jàng yeeg waxtaan bi li gën a am solo nga xam ni normalement c'était une retransmission censée suivie par tous les religieux du Sénégal ñu diine ñor wala ñuy Sëriñ Tuubaa ñor ñu ngi ko doon seetaan ñu koy dagg di ca di ci dugal musique di ca dugal musique di ca dugal ay sàllara ñëw te yaakaar naa registre bi bu lu mel noonu bu amee war na prévoir ne ay interruption dana am éventuellement kon waroon na prévoir yeneen internet yoo xam ni da koy dugal lu dul musique ak sàllar ñu koy Youssou Ndour donc c'est fait exprès da ko def pour insulter les mourides bon les gens ne rendre wuñ ci compte mais man ak ñu bare xam nañ ni saboté yoonu murid la jublu ak bëgg a tax ba nit ñi nga xam ni sax diine moo leen ñor nangoo li muy def moom wala nangu ko ci diine loolu leneen taxul mu di ko def journée Hizbut Tarqiyyah yooyu sax naa ci ñëw naa ci dellu soit dans une deuxième intervention parce que am na benn image boo xam ne dama ko publier woon ci Facebook ba ñu bari di ko ñaawloo di ma ci saaga man Serigne Touba ma tax di liggéey man ku ma saaga ak ku ma gërëm ak ku ma xas laa yemale man Serigne Touba ma tax di def te li may def dama koy def sama conscience bopp moo tax ma di ko def sama bopp tax ma di ko def dégg nga parce que j'ai dit et je soutiens que franc-maçonnerie infiltré na yoonu murid à des niveaux élevés et je le démontrerai voilà le moment venu et ce sera incessamment inchallah kon ñu jàpp ni lii nga xam ni dañ koy jàllale ci télévision Youssou Ndour ci émission Wiiri Wiiri ci Baye kooku ñuy tuddee Baye Fall ñu jàpp ni murid lañ visé yoonu Serigne Touba lañ visé à travers les Baye Fall pour banaliser ko ñàkkal ko fay def Youssou Ndour nag je le mets en demeure mu baaxoo na ko baax su ko bawul lu ñu njëkk a def man d'abord dañ porter plainte parce que ñu ngi ci structure boo xam ni Xuddaamul Xadim li ko tax lépp défendre yoonu murid rek yëpp ko tax jóg du Baye Fall ba du sëtub Cheikh Fall ba du sëtub Sëñ Gaawaan du sëtub Mame Thierno du sëtub yoonu murid da ko tax jóg l'intégrité yoonu murid te yoonu murid entité la lu global la loo xam ne mu ne su cee seppi lii yóbbu ci leneen loolu la ca bokkut wala mu ne su ko cee seppi dégg nga kon su ko dindiwul danañ ko porter plainte danañ def campagne massive pour murid yi boycotté ko parce que murid yi dañoo war a am fayda nag murid lu ñuy fayee TFM ay millions pour mu retransmettre ko xaalis boobu bu ñu ko jàppoon jox ko Lamp Fall wala jox ko Touba TV bu ñu ko defoon ñu mën liñ man ndax ñoom seen moyens bopp la ñuy def te nag ñoo dugal leneen li dul production boo xam ne bu jëm Serigne Touba murid dañoo war a am fayda bu ñuy tàggee lu ñu mën di def ak lu émission lu mu mën doon communiquer ba nañ ko def ci média murid ba nañ ko ba comme li ma doon wax léegi ba Hizbut Tarqiyyah bi ñu ñëw dañu seppi sax ñoom surtout Touba yëpp yi nga xam ne dañuy dépenser xaalis seen xaalis bopp man je dépense plus de 1,5 million wala 1,7 million ci cheikhibrafall.com boo xam ni jëlewuma ko ci cheikhibrafall.com ngir liggéeyal Serigne Touba billahi al-azim voilà ak yeneen au lieu ñu jàppale ñooñu dañu préfère mel nañu complexé di jël ay jàmbur di leen jàppale loolu lañ ko teg fële donc su fekkee ne émission bi ak lu demee ne moom ñu ngi xas murid yi dañu man danaa def campagne bu massive pour murid yi boycotté ko ba pare danaa organiser un sitting boo xam ne danaa ci invité mboolem ku Cheikh Ibra Fall ñor ndax Cheikh Ibra moom ñu ko bëgg dafa bari xam naa ne xaw ma lu ñu defal Serigne Touba waaye la ko Serigne Touba defal rëy na ndax damay dégg sax dinaa ci ñëw ñoo xam ne dañ naan Serigne Touba kenn defalu ko dara Serigne Abdoulaye nee na Serigne Touba bi muy dem nekk ci géej gi di ñaan amul kenn ku nekkoon ci gannaawam di ko ami ne ko amin lu ko gën a dëggu amul parce que Serigne Touba nekk jamonoon teewul woon ku ko mën a fekk ci géej gi waaye am na ñu ko nekkaloon ci jéeri ji di jëf-jëf yoo xam ne moo leen ko santoon kon ñooñee mu santoon ne defal leen ma nangam ñu nekk fi di ko defal kon ñooñee defal nañ ko daal la ca am nag mooy lam leen fay dale dafa mu nekk en sans commune mesure ak li ñu ko defal loolu nag li mu fayal Cheikh Ibra Fall ci la bokk parce que Cheikh Ibra Fall ñëpp ko bëgg Serigne Touba du sant ko defalu dara bi mu jógee ci géej gi mag ñi mu fi bàyyoon ñëpp sant na leen kon buñ ni kenn defalu ko dara te Serigne Touba day ku bëgg ko sant ñi mu àndaloon la ku fàttali ko ñi mu àndaloon la ndax mi ngi wax ci muqaddimatul amdah bi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg ba mujj mu mel ne da koy bëgg a fàttee la xaj ji boppam daal di wax ne ayaa xaadimul muxtaari la tansa sahbahu fa man yansahum fal mathum muqattaw yow aji liggéeyal yonente bi boppam lay wax booba bul fàtte saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi ndax kuy tagg yonente bi fàtte leen kat tagg waru mat kon bu demee ba ca bis bu ñu war a def sitting fañ koy defee dañ koy defee c'est à déterminer après si c'est nécessaire maa ngi danaa ci invité murid yëpp ak soppi Cheikh Ibra Fall yëpp ñu ñëw ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu